What na never kun gis-gis. Yes. Ñun bokkuñ gis-gis. Gis-gis. What na never kun gis-gis. Gis. Ñun bokkuñ gis-gis. Gis-gis. What na never kun gis-gis. Yes. Ñun bokkuñ gis-gis. Gis-gis. What na never kun gis-gis. Gis. Ñun bokkuñ gis-gis. Gis-gis. Adele on the track. Boy man suma fayé sama life yëm ndax yow aw man day aw ma bay ya am fi déssé dang may gëm bok wala bok nu fa démé ni mais yow tu sais très bien que ni man 5 millions mënuma ko lijjanti instant bi ni té waxé légui dang ma bëgg ñak ma juk ma dem togal lan la ñu til ma li nga bay sé yoy say mbar bobu loko laaj ñu jox law wa jeexna amul bëgguma ngay nekk ci état bi ni ndeysaan xale bi amul lu ma jiw ci live amul lu ma defal tey ma fayee ko nii lii la olof Njaay di wax naan lu waay rendi lu ne rek sa loxo lay laaj 5 millions dañ si jàpp rek xam nga instant maa ngi bokk ci benn tontine léegi man bu ma tegee dama lay rembourser waaw loolu li nga wax moom dëgg la mais actuellement moom 5 millions comme fa waaye jàpp si rek seen fi ngay liggéey mën nga ma koo lijjanti et c'est urgent Adele on the track. Adele on the track. Fes all fun be boss yeah man hey sigim Tidak jual jin yang lebih deh, tengah sigi wah. man ki ma dugg gàllem nii ma gis ko dama jom sax lu ne maa koy gis si mbedd mi quoi lu ne laay gis si mbedd mi fu ne laay dugg man la moom ma xëy sax may dugg ci biir gaale bi sax maa ngi jéem a dafa ne barki démb jaay ma génnee sama biir gaale ndax yamba may jéem a sàcc moom mbedd mi dina ma yóbbee lu ne quoi Yalla eh waxal ak kii yow déglu ma fii yow gis nga fii boo fi bëggee jógee gis nga sa numéro papa bi da nga ñu koy jox ñu oo ko wax ak moom yaa may dégg waxal ak kii jëli
xam nga waxal waa ñu éliminé la léegi tey jox wala doom ko jox ma ko jox wala doom ko jox doo wax am waxal waxal doo wax yàlla baax na xanaa ma jéem a tëdd nelaw rek naa ne fii moom suba jàmm. waxal yow 77 waxal 879 04 wuy baneel ma dem waxal li nga ay baleen ma dem numéro inconnu. Di kan wala do? Allo? Allo papa. Allo? Papa. Papa ini. allo allo sëñ bi boo bëggee jot ci sa doom soo bëggee jot ci sa doom 5 millions nga ñuy jox Papa gaawal. Non! Pa lan la? Pa yóbbu yi. Pa gaawal ma bàyyi lan la ana mama. Kia dalal dalal. Déedéet pa man ma tëj pa daf guddi gi nga naa ma dalal déedéet. Kia, maman lañ kidnappé. Lan pa. fes tekkil ma kii Wuya. Wuya pa. Allo chef. Xoolal defal ma virement léegi 5 millions sama compte. Loo mën a gaaw xam naa ko jàpp si rek. Pa ne ko nu gaawee pa ne ko nu gaawee pa. Kia dalal xoolal xoolal lii mbiru suñu borom la xoolal yàlla moo ñu teg lii dina ko jëndiwaat. Kia xoolal Adja Adja Adja. Muy sama ndey. Muy sama dama xaw a naaj sax. Dama na sa kay. ñu jàpp ma si biir néeg. Ano may def? Dama la fo. waaw foog yi nag daa ëpp. Waaw wuy ma. 5 millions ko fàtte. bul wax dara yow. maa ngi dem maa ngi indaal. Ok bye. ok Bonne journée. bonne journée. Kia maa nelaw nga. nan lay nelawee te gisuma sama taabu jigéen bi. Kia nee naa lii bu ko def problème parce que boo ko defee problème di fi stressé wu nga feebar fi mu doon beneen problème comme que yàlla teg nañu lii nañ ñaan yàlla mu teggi laatal ñu ko rek instant yi déjà récupéré naa xaalis bi ndax alal du faj dee mais dana faj gàcce. waaw man fan laa war a jëlee 5 millions.
mais am naa perte parce que kër ga maa ngi fa dencoon 2 millions te place bii nii pour mu am si lu ëpp 3 millions day jafe. dinaa fi lijjanti lu mat sax 1 million dem tey la sama kër gi li des. instant yi kenn xamul lu muy nuyu mu gën a gaawee rek gën naa gën. xoolal gis nga gis problème du yow kase man mii tamit ci laa parce que bu ma soxla di gis sama doom ci biir kër gi nii ndax ni mu demee nii léegi mais dinaa ko gérer en tant que responsable maa ngi dem xoolal kër gi ak ayam. salaamaaleykum. si loo ne. ça va Ousmane. yaa si jàmm. maa ngi si jàmm gis am naa la. ça va. kaay toog. naka liggéey bi. waaw ñu ngi nii si kawam rek. yéen a ngi góorgóorlu ah non non. commande yi nga jël si espèce. waaw commandé de laa jël si. xaaral ma jub jox la. waaw maa yi nga ma xoolal rafet na. non arrivage bu bees bi laa. waaw kon baax na. baax sax. ma xool andil ma xool ba xam. voilà. fan yii de dafa tàng. waaw dafa tàng. daa tàng trop. dafa tàng. xaaral ma xool ba xam. waaw xoolal. daa mel ni yii laa la wax. waaw yii la. waaw bi ma rafet. te yow da nga doon client boo xam ne da nga war a. waaw mën a joxe xaalis. nga dëgg de loolu la. waaw ñu tànnal lu rafet. te du joxoon naa la ko ba mu mot. waaw joxoon nga ma ko. waaw mais merci waay. ok merci. xaaral ma ñëw dem ndax tey moom aw ma toogaay. non jëm am nga liggéey bi moom loolu la lii fan yii moom lii temps moo amul loolu la merci waay. ok merci. ok jërëjëf. ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis yes ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis yes li fi ne la la woon li nga bëgg xool nga gis man gëmuma woon naa dundu bitis du lu ma neex ma faw sis li ma fa boss boy kii ba mu ñu waxee 14 heures ba léegi gisuñu ko ba rek ñu éliminé bo soxla si sax génn xolam Abdou Karim man la Abdou Karim ani mama yow ndax nga tel ni boss maaleykum salaam. waaw maa ngi lay siyaar. si loo ne. na ngay dégg. yaa si jàmm. sant bu baax a toogal. baax. na ngay dégg nga dafa mel ni yére bi xamee naa ko. waaw yére bi am ko jaay na. ah. waaw si loo nag. waaw sant bu yaa baax. si jàmm. waaw ça va ne naka bagage yi yëg nga sa bopp daal. bu baax a baax. léegi ma jàng sax ma yóbbu jël moo tax ma soxlawaat yére. ah da nga soxla waat ma yeneen. soxlawaat yére na. ah voilà. parce que dama bëgg a dugg si business bi daal xam nga rek business bi moo gën a neex. business bi moom dafa xaw a métti. waaw dafa xaw a métti mais tamit xam nga rek liggéey yoonu góor moom moo demee noonu rek faaw mu métti. amul benn problème. waaw baax na ok merci ah kontaan naa. waaw fii mooy yaa salaam bu. yaa salaam moom lépp yaa salaam. waaw. et vraiment kontaan naa. waaw baax na mais on se capte après dégg nga. ok ok jaajëf. instant moom yëpp man xam ñëw ranger bagage yi dem kër ga
parce que sama soxna si dama ko nam te dama war a bégal voilà. yéenay jàmm. fermé ta gueule. di ngeen ko réccu. man maay wax lenn laa lay xamal lu fi xew tey defee ko nii gis nga ñun suñu tur génnee si lu ma def ba kidnappé sa doom naa la ko def te su ma la ko defee lu bon. dégage yow. Lu bandi di nirol Jamfo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndare tuna fuɗɗi fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe waaw xanaa yaa déclenché canapé bi. tey damaa xëy na de ménage la. noonu la ko bëgg rek li ma la laajoon nga jox ma ko. waaw. laay. sinon nag. ça va nii. yaa si jàmm. yaa si jàmm waaw. mais affaire bi mujj ma ko indi de lu ma yaakaaroon moo tas. lu loolu. maa ngi sama kër yaay maa ngi koy liggéey. toogal lu may wax ngay përpëri nii di. lu ma lay waxee sama problème ma toog di la xaar ngay ñëw dama wax leneen. faytu naa ko Faye gis nga yaa ma gën a. grave sax dama bëggoon a dem jàll place bi mais xoolal comme que jigéen waxtaan ak moom na fexe lekk bu baax a baax dégg nga. yow daal yow da ngay font quoi. fontu ma de. surprise 5 millions yi noonu. waay Sénégal maa fi gën di def. mais li ñu waxante woon ko fàtte de. non incha allah dama ko fàtte. ok maa ngi dugg surprise. xool yow tey moom dal jàmm rek. ok. ok. xaaral ma ko bos lu ne moo ci dugal. Adele on the track. Adele on the track. Ni ba kidnappé woon ba tey xamee woo ci kenn. man
man daal su ma juumee am na kenn ku ma ci xàmmee ndax moo doon wax ak man. ñu ko ci xàmmee. Adele on track. baax na ma ko gisee moom naa ko xàmmee. loolu li muy lijjanti lay doon. ñun daal yow leen sama àq daal rek. instant moom da ngay xam sa bopp rek toog si kër gi génn sax wóolootu mën a def ndax ay bandi moom bi nga xasee ba toog mooy loolu. waaw baax na xam naa dama dem yéen ci biir. Adele on track. loo def. boole sàcc. sàcc mel ni ah man keroog damaa tiit sàcc. ay laay. ah mais nag am naa sens ba man jël ma fa dara. non laay tout sauf sàcc sàcc moom baaxul nit day. man daal dafa mën a maa dugg ci biir kër gi rek fekk ko benn waaw des na de. tey moom dama am envie nga feccal. fecc. billaahi. non nañ bàyyi nañ ko teg suuf nag. jàpp si nag yow tamit xanaa bëggoo lu ma neex. non temps yi may fecc daa yàgg nag. waaw jàpp si rek man loolu de bëgg naa. xam naa si tànk bi dem rek lay def. baal tooñ tooñ baaxul. kon attaque bi moo xeeli de. waaw léegi bu la feccalu rek doo xel ataaya. déedéet kon dama ko xeel dama la ko leer. waaye ban son nga boy. man xoolal rek son bu la neex tànnal son bu la neex. yow kay yaa tànn ndax yaa ma wax ma feccal. yii bas cum bu bees. parce que bu bees. dégg nga ma sëtem boobu xam nga dama laa bëgg. te xool dafay gisee tegal ma ko rek. ay waay sax daa ma gën a xam. asalaamaaleykum waaw Youssou na ngeen def bàyyi jaam naka suba gi alhamdulilah. xel sa ataaya bi moo jox ma naan ba pare soo laa. waaw dama feccee ba pare. boo jëndi jaan si pax na. loolu jarul wax kay attaque bi tàng na sax. waaw defal loolu. ama xëy la nga fecce neex nag laa wax. waaw yow man dama yàgg a fecc. ah baax na kon comme loolu la. nga xam ne sa jëkkër moom dem liggéey rek li mu mën. waaw. naanal xool xoolal sama loxo. yaa ngi mën a taay ba tey de. ah dangay laaj. ah lii neex na de. man ngay waxal ci. man bokkuma xar yi nga xam ne dañoo yaradali ci kër gi. baal tooñ tooñ baax na. tooñu ma de yaa ma laaj ma waxal. ma la tooñ na. waaye ka nga jug. waaw mais man am na sama bagage yi mais Ousmane moom dafa dof wala xanaa bu xëy si wul sax mu woo ma téléphone Ousmane. non. nga bu may œuvre rek nga nekk ci buñ maa yàq yow lan la. yéen ñii de asgor su ko mënee sax mu rus ko yéen kanaa am solo seen dëkkandoo yi. non mais yow lan la génn kër waa génn. soof mën a yàq jotaay. xool ko bu yàggam quoi yeggali. Khadija Choupi ay dagay ay def marula neex def marula neex def marula neex bagage pour moi. Allah, udah. Ih, sa téléphone bàyyi sonné. Téléphone. Jauh kilo. Yàq jotaay rek lañ man. Allo. War naa ne bokkuñ gis-gis. Yes. Ñun bokkuñ gis-gis. Gis-gis. War naa ne bokkuñ gis-gis. Li fi ne laa la woon li nga bëgg xool nga gis man gëmuma woon naa dundu bitis
du lu ma neex ma xaw sis li ma foogoon ak li amul te nañu bis fu ma ne wax ma maa ngi laaj fu ma ne fii may dox lëndëm na ku xam tantuma sama xel la lëndëm bokkuñ yëg-yëg di way kenn duma tee maa ngi gën ndax life ba wéy sama côté kenn dama dee wax naa lii ne ci man gis-gis laa am te naa sama yoon